بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر. njaaloo moom dafa garaaw ba borom bi waxul sax jëmmi njaaloo waaye bu leen ko jege wala taqrabu zina la cay yóbboo muy bët parce que procédure bi fi muy tàmbalee mooy ci xool waaw procédure njaaloo fi muy tàmbalee mooy ci xool woykat ba wax na ko waaw nasratun fa ibtisaamatun fa salaamu fa kalaamun fa maw'idun fa liqaaw lan la ko wax nasratun nee na xool lay am fa ibtisaamatun daal di muuñ ñaari góor yi jigéen xoolante daal bu ñu xoolante wul woon kenn gisul sa kenn bu kenn ko ne sëggoon qul lil mu'minina yaquddu min absarihim wa yahfazu furujahum wa qul lil mu'minati yaxdudna min absarihinna wa yahfazna furujahum dañuy dem kenn ku ne bi nga ne daaj sa morom rek daal ngay damm sab gis rek dem mais ku ne jàkk sa morom ngeen xoolante ku ne xool morom ma ngeen muuñ foofu la affaire ba tàmbalee mu ne lu cay tegu nuyoo lu cay tegu waxtaan fa kalaam lu cay tegu fa maw'idun rendez-vous lu cay tegu mu ne fa liqaa'u daje kooku kon ca tàmbali ba nag moom la yàlla tere procédure bi fa mu tàmbali première pas ba la tëj waaw qul lil mu'minin yaxuddu min absaarihim waxal ñi gëm yàlla nañu damm seenu gis waxal ñi gëm yàlla ñu jigéen ku gëm yàlla la wax de ku yor pas-pas bu wér rek nag moo ko man ndax bànneex la bànneex li ko ëpp doole ba mën koo éliminer mooy iman leneen lu dul lool rek daf lay daal di jekku parce que doomu aadama li ko ràññeet léegi mala yi du dara lu mooy iman bi rek doomu aadama buy ñàkk iman di mel ne mala yi bu ñu gisee luñ bëgg rek dañ ci daal di dal waaw moo tax borom bi ne wallazina kafaru yatamatta'una wa ya'kuluna kama ta'kulul an'am kama ta'kulul an'am ñi weddi yàlla dañuy bànneexu ak a lekk ka naan comme ni ko animaux yi defee waaw seetatuñ jël lu ñu dagan wala lu bañ wala ñu am ci kersa wala dara déedéet lu ñu bëgg moom bu ci seen bët di tege rek ñu dal ciy jëf kon li tàqale nit ki ak animaux yooyu bàyyima yooyu mooy iman bi rek moo mën a supporter am loo xam ne doomu aadama bi bëgg na ko waaye mu xam ne lii bëgg na ko waaye sañu ko iman bi dox digganteem ak loolu moo tax kon ko yor iman bu wér rek moo mën a mucc ci loolu moo tax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci hadiis boo xam ne Abu Hurayra solo na ko Buxaari yu génn ko mu ne laa yazni az-zaani xiina yazni wa huwa mu'min nee na njaalookat bi jamono ba muy njaaloo ngëm yàlla nekku fa wala yasrabu alxamra xiina yasrab wa huwa mu'min naankatu sàngara bi jamono ba muy naan sàngara nee na ngëm nekku fa wala yasriqu xiina yasriq wa huwa mu'min nee na sàcc bi jamono ba muy sàcc ngëm nekku fa wala yantahibu nuhbatan yarfa'u an-naas ilayhi fiha absaarahum xiina yantahibuha wa huwa mu'min nee na du siif fekk lu ñëpp bëgg nga ñëw siif ko jël ko ëpp doole nit ñi jël ko ñëpp di la xool nee na jamono ba nit koy def loolu ngëm yàlla nekkul ci ko kon nga gis kon ngëm yàlla ni mu amee relation ak comportement loo gis nit ki comportement bu ñaaw boo gis nit ki yor ko rek xamal ne dafa lié lool ak ngëm yàlla. shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist la الحكيم